mbokk taal bi ñu teewlu seen télévision bi di leen fàttali yéen a ngi ànd ñun di wéy ak ñun fii si Massalikul Jinaan si bisu xasida bi nga xam ne waa kuréel kenn Sëñ Tuubaa ñoo koy taxawal ànd ak sëñ Abdou Lahad Mbacké moom seen abi mbokk taal bi ñu ngi feggoo ki nga xamante daanaka kenn la si yoon bi koo xam saa bu yëkkatee kàddam ku ko déggee di nga si jëriñu te di nga si doxee am si lu la neex kookoy kan kookoy Baye Adama Sarr bi nga xam ne ràññee ngeen ko lool si ak soññee si ak wax dëgg Baye Adama Sarr bi nga xam daanaka kenn la suñu boom dogal mu àndoon ak mag ñi nga xam daanaka ñoo àndoon ak Cheikh Ibra Baye Adama ginnaaw bi la ñëw ba noppi mu mel ni tey teewaat nga si bis yi nga xamante ne baaxoo nañ di si tas ak yow ay kaddu rek si bis bi nga xam moo di bisu xasida ndax am nañ seetlu gu doy ni màggalu xasida yi saa bu ñu fa demee rek ay ndaw lañ fay gis yow ngay suñu bàyyam taalibe di suñu magum taalibe loolu ban jeexit lay def si yow boo gisee loolu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ñang jërëjëf ñu ngi nuyu mbooloo mi nuyu sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh bi di jiite ci bi Cheikh Sidi Muntaxa yàlla na fi yàgg ak sëñ Cheikh jëm mi nga xëy moo fi neel Cheikh Rafal ak mboolem ñu bokkal jotaay ci sëti Cheikh Rafal yi di leen gërëm bu baax mbooloo mi mënoon li ñu ko yëgee mooy sëñ Tuubaa dane ku la gën aw mag moo la gën ay ndaw te boo ko seetee ndaw yi sëñ Tuubaa yi ku ma sa woote jamono gënoo kaw ndaw ndax ndaw ñoo xam ne dañuy dajaloo jàng alxuraan jàng xasida salaatu ala nabi ismulaay la sam berndeelante wekku ci seen ndigalul kilifa muy sëñ Abdou Lahad sëñ Cheikh Abi mu jëlee ko ci ndigalal waajuram jëlee ko ci ndigalul sëñ Muntaxa ak ndigalul sëñ Cheikh jëmm mi fi neel Cheikh Rafal loo yooyu ndaw ku leen gën amut te boo génnee ci mbedd ma gis ndaw loo xam ne doo bëgg a doon baayam doo bëgg a doon ndeyam gi dugg ci biir barab bi gis ndaw yoo xëy sori nañu sawara jige àjjana nga xëy faatoo leen tee dem àjjana ngir jëmmi xasida yi ak ndigal yooyu ndaw nag ku leen mënta dëkkoo mënoo ne fi ñoom mënoo leen a woo la tax nga tee nga woo leen ci yow la waaye du ci ñoom ndaw loo xëy du tox du naan du carte du yoote du damye du pukeer du bëloot du lem sabar du wàlli làmb du jëw du fen jàng alxuraan jàng xaside joxe addiya sell silwise doo ko def ci baar du sànni mégob cigarette du dem kër caga du dem kër ji diryanke du doxaanim jàng ndaw loolu ku ko mënta yor ci sa diine mënoo yor keneen te xaside yi li ñu wuutoo sëñ Tuubaa kenn daa melut ni ñoom ndax sëñ Bay Jaxate la woon sëñ Tuubaa bu dee balaa kanam mus ci li nga yor daa mel ni yow soo yeboo nga fàttu de kenn dootu mel ni yow ab sëriñ nag bu fekkee lu weex taalal ni perkaal la mën a yor jum ni meetar loolu la mën a yor dese naa doonu sëriñ ab sëriñ day fekk ku mel ni mu naat mu fexe ba mu perkaal mu lunki lànk mu jub ko ba mu gën a jubu meetar mu lëndëm kërëj mu leeral ko ba mu leer nañ fu mu deewoon leeral ñooña loolu la sëriñ doyee kon ndaw yi moom amuñu lu leen doyante luñ di jubbante amut jàng xasida jàng alxuraan joxe addi sukkuraam joxe sa daraja ak sa temps jox ko ndigalul sëñ Tuubaa loolu ndaw ku ko mënta yor mënoo yor kenn. dëgg la baax ba tey si ndaw ñeeg ndax comme ni nga wax ndaw yi ku nekk yaa ngi nekk sa la nga war a nekk mooy xasida yi ak alxuraan bi waaye ne ma toll jamono joo xam ne dafa bëri ay mbir doy waar ku si bëgg sàmm ak taalibe ak ku si bëgg àgg fa nga bëgg àgg wan melo nga war a yor wala wan doxin nga war a doxee. waaw doxin wi mooy sëñ Tuubaa dani ku ne ci li la war mucc ci li la wër ku mucc li la wër njëriñul ñi la wër te doo gis lori ñi la wër kon da ngay gàttub tànk ab yar ay teggin sutura tabe woyof baax di gëstu lu baax di ko wax ndax gémmañ su waxee toj dañ ko war a toj kon ndaw yi dañoo war a teey ndax sëñ Tuubaa Cheikh Rafal dani liggéey moo gën jàng tabee gën julli mandoo gën koor ku jébbulu am diine ku dégg ndigal am xam-xam ku jëfandikoo ndigal di kitaabulaay kon ku bëgg sa taalibe ñoŋ sa lislaam ñoŋ da nga fiy bàyyi lu ñu sib bàyyi fi lu ñu araam bàyyi lu ñu sib ak lu araam nag weesul loo xool te yàlla gërëmu ko nga génn ci ndax Cheikh Fall ne fulla ak fayda ngi tàmbalee ci aku fit mi ngi tàmbalee ci looy topp te yàlla tax boo ci gisul yàlla ba ko te lu sim dugg mbaa araam yàlla ne wuti kon loolu nag ci mokk maase
gëm sëñ Tuubaa wóolu ko yaakaar ni ko doyloo ko tàmbalee ci moom yem ci moom ku génn sëñ bi nu bala ndax waxoon naa ni ku dul sëñ Tuubaa amoo njëriñ am kilifa gu ma woo ni ma lu tax nga wax loolu man ko sëñ Tuubaa magasin la gafaka la ku dugg ci biiram amoo njëriñ ku génn sëñ Tuubaa amoo njëriñ ku dugg ci sa biir sëñ Tuubaa nag su ma nee sëñ Tuubaa ku dul moom amoo njëriñ soo duggee ci biir sëñ Tuubaa am nga njëriñ soo ci génnee amoo dara njëriñ ndax balaa kenn jëriñ jëm ci sëñ Tuubaa ku ci génn doo ci jëriñoo kon ku dul sëñ Tuubaa amul njëriñ looy topp te sëñ Tuubaa tax boo ci gisul sëñ Tuubaa ba ko looy topp te yàlla tax boo ci gisul yàlla ba ko ndax ku dul yàlla amoo njëriñ ku dul ndigalam amul njëriñ te loo ji nit bu rey jotee yàlla rey ko te amul accident bi yàlla amul constat kon nan topp sëñ Tuubaa ndax du digle lu yàlla diglewut du tere lu yàlla terewut du bëgg lu yàlla bëggut du bañ lu yàlla bañut kenn du ko yóbbaale ci dara te kenn amalu ko intérêt bu toll ni mu bàyyi la ci lu naqari yàlla nun ñii di jàng xasida war na noo bàyyi sunu xel ci ni ku ci jàng xasida ba benn bis nga juglu ak yàqu wala boo dee dem sawara suñ taa dala fii jële yóbbu àjjana ni keneen waaye doone ci mbedd yu naan ndeysaan daana jàng xasida waaye daa yàqu daana jàng xasida waaye daa dem sawara déedéet suñ taa du ko def ay suxnaat aw kutibat aw nusirat boo ci xasida dugg maandul sellal yiwal amal sutura amali teggin mayel ñëpp sutura suñu bilaan ne da ngay gëm kenn maslaa ngi ci des waaye ku sukkal borom bâtiment sukkal borom bëtti neen sukkal borom baatin dool di say woom salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf suñu baal laaj gu mu jigee sa diggante Sëñ Abdou Lahad Mbacké Abi ndax gis nañ ndaw la comme ni nga ko waxee ndaw gu am solo ndax bisu doy ni jafewul nga koy woote ay nit di la fekk rawatina yéen magum taalibe ñu bëggoon xam sa diggante ak Sëñ Abdou Lahad Mbacké rek. waaw sama digg Sëñ Abdou Lahad moom weesuwul mu di di sëtub sëñ Touba ak sëñ Fallou ñu tudd ko Sëñ Abdou Lahad bi nga xëy amul morom mu jël dëggu ga ak dëggal ga ak sell ga ak maandu ga ak gëm gi sëñ Tuubaa ak waa kër lu gi ñii mu ma toll fi mu toll ma topp ci tànk yi dox ku dul sëñ Tuubaa yaakaaruma la ku dul sëñ Tuubaa yënkuma la ku dul sëñ Tuubaa amooloo ma njariñ nu daje ci géew boobu nag la séeréer ba tontu woon génn kilifa ba mu ko nee foo seexee mu ni ko ci bamba ji mu ni ko mënoo seexee ci bamba ji xaw te xaw ma la séeréer bi ni ko defe naa ne fer ngay ji ci sëñ Tuubaa waaye ferew ci ji sëñ Tuubaa dub tool dub teen ab tool la ñuy xam dig wi nga tàmbalee ak kewee tàmbalee ab teen ngay wékk ab goj xam fi kii wékki ak fi kii wékki waaye géej ga ca Jidda ak géej gi ci Ndakaaru ñoo bokk géej gi te bokk duñu xamante duñu gisee te ku ne jën ngay wut te ku ne di nga jàpp kooku jox ko ay bagage am di ko yóbbu yaa dégg sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad daa ne ci géej gi mën na ci géej gi nu déggante gisante soppante ngir jëmi sëñ Tuubaa amalu woo ko njëriñ su ma dee amal njëriñ sëñ Tuubaa ciy dugg ak li mu tudd ak li mu sëtub sëñ Tuubaa sëñ Fall looy maamam sëñ Abdou Mbaroy maamam mbokk sëñ Modou Sali lépp seen maam ci géej gi man saa maam ci déeg bi su ma bëggee jël fekk ko ci géej gi. Ba la nga wax si li nga xam moo ne Xasaayid TV télé bi nga xam daanaka waa Hizbut Tarqiyyah Khoudoss ñoo ko taxawal ak tamit la ngeen di xaalis télé bi di Xasaayid TV. Xasaayid TV ñoo yooyu def ko noonu tey nag Daaru Khoudoss lu fa bàyyi ko maa ngi leen ku bàyyi koo jëm tàgg boo naaw jaaxal say bopp te sëñ Mbàkke ma dañuy gàncax goo seen mu tàkk sébu boo seen mu tàkk ak foo seen sawara gàncax yi ci Daaru Khoudoss lañu fee nga yóbbu fa ay xal taal ko fa waaye taal baa ngi tàkkee Daaru Khoudoss daane li ci kaas bi su dee dëgg li ci kafteer bu doy nax Daaru Khoudoss la Bamba ji soqi koo fi la Rasulaay yenoo yan bi sëñ Tuubaa yenoo yan bi ci Rasulaay fi la amee lu kenn amul man lu meen kenn mënut tudde ko dëkk bi muy Daaru Khoudoss takk diisal muy kër yàlla sëñ Mbàkke mat ni kuy jaamu yàlla da ngay jaamu yàlla fa mu dëkk te Daaru Khoudoss la yàlla dëkk kon waa Xasaayid TV suñu dëkkee Daaru Khoudoss daayira bi jëkk ci àddina sëñ Cheikh Mbàkke jëkk koo formé ñu dajale ay 4 millions jox ko mu ne delloo loon ki ci seen biir xaalis bi yitteelu ma ngeen ànd ma yittewal su ngeen àndee yërmande yàlla wàcc ku am ordonnance jëndal leen ku am ngeen te mënta ngente leen ko ku amul dëj te mënta daraxal ngeen dëj ko ci seen àndandoo doo nga ma yitteel waaye xaalis bi yitteelu ma su ngeen ca bàyyi koo Xasaayid TV bàyyi ko ca war naa mën a wut télé boo xam ne war nañ cee mën a siiwal xasida yi siiwal ci sëñ Tuubaa siiwal ci Daaru Khoudoss te kañ yilif ka leen yilif ku mu yilif foo dem boo dul yilimaani ñooña gënoo ñooña yow sa jikko la waaye du ko la yilif ndax sëñ Mourou Moussa moo gën ñëpp ndax sëñ Tuubaa dane ku Rasulaay ameel bor soo ko gisee mu fay la ku mu ameel bor boo gis Rasulaay mu fay la sëñ Cheikh Mbacke man ñëpp gën ñëpp def taawam taxaw raw ñëpp taxaw dege ëpp doole du noo ko too
bari njëriñ di njëriñ te du tiitaru xam si ki ni maandu ci ku yàlla bind mu yéeneel jàmm ci mu yéene boppam du jëw ku yàlla bind ku ko jëw mu baal la du yàq alal ku yàlla bind ku yàq alal mu muñ ko ku yàlla bind mu yéeneel jàmm ki ñu jox junni ci suba ak ki ko jox million ñoom la yemale ak ki ko laaj million moom la yemale du leen gënale te li muy joxe mbokkam du ko xam doomam du ko xam loxol ndijooram loxol càmm ñu xamul li muy joxe am na koo mas a yedd ni ko Cheikh Mbacke li ngay joxe daa bari seet ko mu ne ko santal yàlla ma sant yàlla su ma yàlla boole woon ci ñuy laaj te du ma am nag kon ko am looy joxe da ngaa war a sant yàlla Cheikh Mbacke ngoog ko roy daaru xudóos jikkoy sëñ mënu saa di ngi sëñ Cheikh Mbacke di ngi teeg foog ge xam gi doo def aw tooxi doona te sëñ Cheikh Mbacke Sénégal dañ ko war a def référence ku xool ci moom doo juum doo daanu doo yàqu doo yàqule wakkul la ci borom sëñ Cheikh Mbacke moo Gaynde Fall